mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi xurul mayamin waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida kalaami wa niyaati wa fi'li tawajjahat ila man kafaani shu adura wa saka assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi al xalifatul am li taifatul muridiya as cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal saa borom bàyyi ko fi yàggal ko te wéral ko ba li mu yéene liggéeyal ko maam ju tedd ja Cheikhul Khadim saa borom dafa ko ci la kawe njortam. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fii ci dëkk bu sell bi di Touba al Mahrousa di wax ak yéen fii ci jumaa ji di leen nuyu bu baax a baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm tey ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala bis bi nga xamante ni moom la ñuy waajal di ko séentu te mooy bisu fukki fan yi ak juróom-ñett ci weeru safar di bis la boo nga xamante ni sëñ Touba moo ko woote fii ci dëkkam bu sell bi ñu ngi ñaan fu ab jullit nekk fu ab murid nekk fu ab taalib mën a nekk saa borom may la gudd fan ak wér ak jàmm nga teewee ko ci jàmm te daje ceeg mboolem li nga xamante ni moom lañ ci dëxañ ci ay ngëneel wala ay yiw ñu ñëwoon nag bëggoon a def bi benn fàttalante ak mbokki taalibe yi ci bis bi nga xamante ni moom la ñu waajal te mooy fukki fan yi juróom-ñett ci weeru safar te mooy màggalu Touba bis bi ndaka lañ ko wala dundalee ak yow mi nga xamante ni yaa nekk ci fu sori di murit wala di taalibe wala sax di ab jullit bëgg a teewee bis boobu ndaka nga ko wala teewee li njëkk nag nañu xam ni Sëñ Touba lan la woote Sëñ Touba jaamu yàlla la woote ndax baatu sant la wax ñëw leen santale ma yàlla borom bi subhaanahu wa taala te ku ne xam na ni sant yàlla bokk na ci jaamu yàlla yi waaw ndax yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo bëgg ku koy sant ndax kat moom moo ni bu ngeen ma santee ma dolli leen la in zakartum la azidannakum ba ngeen ma santee dama leen daal di dolli te bokk na ci martaba yi gën a kawe mooy ab jaam boo nga xamante dafay nangu di sant mooy di sant yàlla ci xéewali di sant yàlla ci dogali di sant yàlla ci mboolem li nga xamante ni yàlla moo ngi koy def ci ak manam ak kàttanam kon nag Sëñ Touba mi ñu woo ci fukki fan ak juróom-ñett di ci woote ak sant yàlla moom mi nga xamante ni mooy woote ak sant nag daa am lu mu jëfaloon boroomam ndax ku ne xam na ni Sëñ Touba da doon liggéeyal yàlla doon liggéeyal sangam ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk liggéey bu metti mu nekk liggéey bu jafe ci jamono joojee mboolem góor yàlla yi képp ko nga xamante ni joxoon nañ la yan boobee nga daati yan boobu doo ko àttan nga daati dellu ginnaaw waaye Sëñ Touba rek moom moo taawu yan boobu moo jël yan boobu moo ko téeñu comme ni ko Sëñ Musaa ko waxee yan ba ñu yenoon xutbu ya ak labdaal ya te attanuñu ko moo ko fab raw gaaya dëngañ di wëy te tawatul balaaya kon yan boobu nga xamante ni Sëriñ Touba moom la yan woon mu nekk yan bu diis di yan bu metti keroog bi mu ko yanoo fii wala fas yéene nag dékku mboolem natt yoo nga xamante ni yan bi ëndaale na ko mboolem natt yu ci nekk rek Sëriñ Touba fas yéene na koo dékku ndax dafa waxoon ni ruugi gi nga xamante ni saa borom moo ko sàkk laa munta garanti waaye lu yaram lépp luñ ma teg yaram bi fas na koo dékku lépp luñ ma teg fas yéene naa koo dékku ngir liggéeyal yàlla ngir liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ruugi rek lañ dénk borom bi subhanahu wa taala moom nga xam ne moom moo ko sàkk te moom moo ko moom keroog bi mu jaayante googu nag génn fii ci néegi Mbàkke Baari fas yéene ji liggéeyal boromam daal ni xarajtu yawma sabti sa min al asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar génn naa ci bisub samedi ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar lan moo doon yitte ji lan moo ko taxoon a jóg li xidmatil muxtaari ngir liggéeyal ku ñu tànn ki te mooy sallallahu alayhi wa sallam liggéey boobu nag keroog ba mu koy liggéey suur boobu ba mu déelanteeg boromam ci la ko boromam xamal ni mboolem li nga bëgg àddina ak àllaaxira def nañ ko ci liggéey bi ci tukki bi ngay tukki keroog la ko boromam xamal ni sa tukki bi li nga bëgg lépp ci nga koy amee keroog nag kon ci la woote ak sant daal ni bis bii nga xamante ni ci laay génn
di jàkkaaroo jeeg samay noon di jàkkaaroo jeeg ñi nga xamante ni dañ ni ma l'islam du fi taxawee jàngukaay alquran du jëp ci kaw te man ma jug ni man maay xaadimu rasulullah sallallahu alayhi wasallam keroog bis boobee na la woote nag bis boobu bu dellu seetee na ngeen ma ci santale yàlla léegi ndaka la ñu sante yàlla kon Sëñ Tuubaa sant yàlla la woote màggal gi kon jaamu yàlla la léegi sant yàlla yow mi nga xamante ni yaa ñëw di wuyu si woote Sëriñ Tuubaa naka nga war a ñëwee ci dëkk bu sell bi moom mi nga xam ne moo woote waaw ni nga fi war a ñëwee mooy li nga war a jiital mooy ak sellal waaw sellal li nga xamante ni moom moo ci war a jiitu mooy nga sellal say jëf nga xam ne dañ laa woo ci ak jaamu yàlla te ak jaamu yàlla mënu su ta nangu genn jaamu lu da nga koo teg ci ak sellal waaw ndax bi mu ñuy digal dafa ñoo digal ni na ngeen jaamu yàlla waaye nag na ngeen ko teg ci sellal wa maa umiru illa li yaabudullaha waaw digaluma leen lu ngeen jaamu yàlla waaye nag muxlisiina nag ngeen teg ko ci ak sellal googu kon kenn ku nekk war ngaa am yéene jooju ci booy dugg ci dëkk bu sell bi nga àndaale ak moom àndaale ko bokk na ci sellal gi nag mooy Touba nuñ fi war a dëkkee ndax ku ne xam ne Touba dafa bokk ci pàkk yi yàlla wormaal di dëkk bu sell di dëkk bu laab nga xam ni boroomam jaamu yàlla képp moo taxoon mu sanc ko ndax ku ne xam ne Touba moom rek mooy benn dëkk boo nga xamante ni jaamu yàlla tax ñu sanc ko amul beneen dëkk boo nga xamante ni da nga ko jël ñu sanc ko te jaam yàlla rek tax waaye Touba mooy dëkk boo nga xamante ni boroomam bi mu koy sanc ko ngir commerce sanc ko ngir nit ñi dafi daje sanc ko ngir lenn waaye da koo sanc mu nekk pàkk bu laab bu sell boo nga xamante ni dana fi mën a joxe ay farataam joxe fi ay sunnaam kon dëkk bu sell boobu képp kuñ fi woo yow it war ngaa fexe ba li la fi woowee nga jéem cee góorgóorlu ba boo delloo nga yokk boo delloo it li borom dëkk bi xamante ni moom la wax ni ku màggal guddeem gi nga am ko ci ku màggal yooram gi nga am ko ci yow nga fexe ko ci am loolu nag li ci jiitu mooy nga sàmmale ko dëkkam bu sell bi war may dëkk bi nga xamante ni Cheikh Mountakha Bassirou yàlla fi yàgg loolu te wér soññee na ko jox ko ci teg ko ci loxoy Baye Fall mooy dëkk bi daa am noo fi wala dëkkee mooy boo ñëwee lu Sëñ Tuubaa bëggul ci dëkkam bii murit bu nekk war nga cee bàyyi xel lépp lu nga xam ne Sëñ Tuubaa bëgg ko ci dëkkam bi murit bu nekk war na ko bàyyi xel fexe ba doo ko fi ëndaale waaw moo xam ci colin gu ñaaw wala melokaanu ñaaw wala jikko joo nga xamante ni jikko ju rafetul la loolu kenn ku nekk war nga koo bàyyi xel ndax loolu sàmmonteeg war ma yooyu mooy tax lépp loo fi jëfal sëriñ bi mu nekk loo nga xamante ni lu ñu war a mën a lu ñu nangu la mu nekk loo nga xamante ni lu lay jëriñ la waaye saa soo xamante ni da ngaa dikk ci dikki loo nga xamante ni àndut ak war may dëkk bi mën na laa andil ay gàllankoor mooy mën ngaa dikk te li nga fi sàkku mën nga ko fi bañ a am kon nag kenn ku nekk war nay bàyyi xel loolu buñ dikkee ci Touba fii ci surtout ci jumaa ji ñuy maytandiku ñi nga xamante ni ay gan lañ di dikk ci jumaa ji di yor wenn melokaan yi di ko dugal ci jumaa ji loolu kenn ku nekk war nga koy bàyyi xel jumaa ji dafa nekk bërëb bu sell nekk bërëb boo nga xam ne ay nit ñu baax ñoo fi nekk waaye nga xam ne bërëb boo nga xamante ni yow ki ngay wuyu si te muy yaakaari jaam yi Serigne Touba àddina ak alaaxira ko nga xamante ni tey buñ ko doon bàyyi xel ni mu ngi ci bërëb bi tëdd loolu kenn ku nekk war ngay defaraat saw melokaan defaraat sa jikko defaraat saw doxalin ci ni ngay duggee ci jumaa ji nañu sol lu jot buñ dikkee ci biir jumaa ji di sol yëre yu jot bu ñu ñëwee dàll yi nga xamante ni moom la ñu yoru ñu di ko summi ci buntu jumaa ji bañ koy dugalaale ay dàll ci biir jumaa ji loolu nañ koy maytandiku te ñi nga xamante ni la ñuy fekk ci biir jumaa ji di waa Muqaddimatul Xidma di organisation ñoom seen liggéey mooy saytu jumaa ji képp ko nga xamante ni wax nañ la ni la defal nii nga jàppale leen ci liggéey bi ndax fii nga dikk ñi fi fekk ñëpp defar moo leen tax a jug ak liggéeyal Serigne Touba kon loolu kenn ku nekk war nga koy bàyyi xel war nga koy sàmmanteel bu baax a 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 baax waaw kii ñëw Touba moom ni mu war a mel mooy yor melokaanu jullit waaw yor melokaanu jullit melokaanu murit mooy li ci jiitu mooy defar jikko yi mooy rafetal say defar jikko yi ndax Serigne Touba mi nga xam ne moom la ñu wuyu si dafa roy soppeem ba sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ju rafet ci makaarimul axlaax buñ dikkee ñu defar jikko yi yaatal xol yi ba buñ dikkee melokaan wépp melokaan boo nga xam ne melokaanu murit saadix la nga yor melokaan woowu bu ko defee nga indaale ko ci dëkk bi wépp melokaan loo xam ne melokaanu ñaaw la te yàlla nattoo la ko bindee la ko
soo demee bay ñëw Touba ngir yàlla na nga ko denc ba dugg Touba ba génnaat moo xam nit la ko nga xamante ni day def ay xeeti mooy yàlla yoo nga xamante ni digganteem ak boroomam la moo xam lu muy jël la wala lu muy naan la wala lu muy def la yooyu képp ko nga xamante ni yàlla daf la koo nattoo nga dem ba di ko def soo de ko dee defit boo ñëwee rusal borom dëkk bi ba fexeel ba yooyu bul ko fi ëndaale bul ko fi def nga bàyyi xel borom dëkk bi nga xamante ni dafa woote ak jaamu yàlla dafa woote ni kaay leen santale ma yàlla képp ko nga xamante sama mbég sa mbég la wax bis bii bu dikkatee na ngeen ma ci santale yàlla sant yàlla googu nag li ñu jiitu mooy sellal gi nag mooy booy sellal mooy defar sa jikko yor melokaanu murit yor melokaanu jullit waaw bépp murit boo gis rek te dëggal te yor melokaan yi nga xamante ni moo la murit wala mel kooku ab jullit xàqan la waaye ab mu'min xàqan a ngi noonu waaw ku man ci waaw ni ngay soloo mooy col gu yiw rek mooy sol gu yiw colin ko nga xamante ni ku la gis xeemem ci yow ak taalibe mooy di sol bépp sol goo nga xamante ni l'islam daganal na ko ci jullit mën ngaa sol goo nga xam ne sol googu moom la Sëñ Tuubaa bëgg ndax Sëñ Tuubaa lépp lu mu tere yi borom bi subhaanahu wa taala la tere lépp lu mu digle yi borom bi subhaanahu wa taala la digle ndax worma yi nga xamante ni ñoom la ñu dénk Baay Faal lii Sëñ Muntaxaa di tere ci dëkkam bi bul yaakaar ni Sëñ Muntaxaa moom moo koy tere lu yàlla njëkk a tere la mais dañ koo xaraamal yàlla bëgg ko daf koo tere Sëñ Muntaxaa di ko tere ci dëkkam bi col gu jotul col goo nga xamante ni jotul loolu yàlla daf koo tere ndax yàlla moo sant bu dee jullit muy sol gu yiw bu dee jigéen la dañ ni jigéen léppam xawra la waaw lenn rek lañ ko may mu wala feeñ mooy xaru kanamam ak ay tëssanam ay tëssanam yi nga xamante ni cati loxoom ak i tànkam waaye leneen li ci des lépp wóolta feeñ kon yooyu ki la koy soññ daf lay fàttali ndigalu borom bi subhaanahu wa taala rek lañ la fàttali kon loolu kenn ku nekk bu sàmmoonteeg loolu ëndaale ko ci dëkk bi dana mën a jariñu àddina dana mën a jariñu alaaxira bërëb bu sell bi lim fi bëgg dana ko fi am waaw loolu am solo leneen li ci jiit nag mooy buñ dikkee fii nga góorgóorlu ci jaamu yàlla gi mooy jàng alquran waaw sëñ bi santaane na jàng alquran ku ko man ñetti kaamil yi murit bu nekk war na ci yow waaw ndax dafa bokk ci sant gi alquran Sëñ Tuubaa lépp lu koy waay di defal alquran moo ci jiitu ndax léppam alquran la bëgg gi mu bëgg alquran bi mu nekkee ci tukki bi nekk ci liggéey bi alquran rek la doon wéttali ko waaw alquran lay wéttali ko foo ko fekk ma ngi téere bu sell bi ci loxoom di bind di jàng waaw téere alquran mooy léppam nee na man alquran mooy sama lépp moom laa jàpp moo may gindi ci laay gindi ci képp ku ko yaakaar daani masaktu bil kitaabi maska dariri bi yaddil qaidil basiril mu'inin damaa jàpp alquran jàppi noo nga xamante ne moo ngi mel ni njàccaaru jël aw tinam silmaxa bu jël aw tinam teg ko ci kaw njàccaar moo koy giid bi nga xamante ni moo koy giidee moom alquran kon moom sëriñ bi kon lépp lu koy waa di defal rawatina bésam bi alquranul karim moo ci jiitu kon bépp taalibe boo nga xamante ni bépp murit boo xamante ni man nga ko na nga jàng ñetti kaamil soo ko mënul nga jàngulu ñetti kaamil neexal ña nga xamante ni ñoom ñoo koy jàng loolu bokk na ci sant gi bokk na ci fu waay nekk nga fexe ba bis boobu nga di ko dundal ci jaamu yàlla mooy bu waxtu julli jotee ngay julli loolu ci liggéey bi la ndax bésu jaamu yàlla la Sëñ Tuubaa léppam boromam la ko jox léppam Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam la ko jox waaw bu waxtu julli jotee ñuy defar sàppe yi ba mu jub kocc ñuy jàpp dem julli ji di sikkar di tudd yàlla di julli ci yonente bi sallallaahu alayhi wa sallam di berne di joxe ñam yi koo gis nga mën koo bégal bépp taalibe boo gis nga def ko ni sa bopp bégal ko loo am ci teraanga nga jox ko lii mooy màggal képp ku def lii da nga def loo nga xamante ni lu sëriñ bi bëgg lay doon da nga def it jaamu yàlla gu kawe ndax di saxoo tudd yàlla ak di julli ci yonente bi sallallaahu alayhi wa sallam jàng alquran di berne lii ay jaamu yàlla la yoo nga xamante ni kenn xamul lu ci doon aw tiyaaba te lii doo nga la Sëñ Tuubaa woote lii rek mooy màggalu Tuubaa su ko defee mboolem jikko yu ñaaw yi jikko yi nga xam ne day dox sa digganteeg di la xañ aw yiw wala di la xañ tiyaaba nga di ko maytidi ko buñ dikkee ñu yaatal xol yi bu ko defee ñu dikk ci jàmm fu mu ab murid nekk ñëw ci jàmm màggal ko ci jàmm dellu ci jàmm su ko defee mboolem tiyaaba mboolem yiw yi nga xamante ni sëriñ bi dëxëñ na ko ci bis bi saa borom boole ñu ko defal loolu mooy li nga xamante ni murid bu nekk wala ko bàyyi xel taalib bu nekk wala ko bàyyi xel loolu daal mooy li nga xamante ni ñu ngi ci soññ murid yëpp waaw mooy xam ni màggal
jaamu yàlla la màggal bés bu rëy la bés la ba nga xamante ni Sëñ Tuubaa rek ko am lislaam sagub lislaam la mooy bés bii nii ju fukki fan juróom-ñett sagub lislaam la ndax benn bés rek mooy bés boo nga xamante ni àddina sépp daje ci benn bërëb Tuubaa rek moo ko am àddina sépp ku ne xam na ne fukki fan juróom-ñett àddina mooy dajee benn bërëb te mooy Tuubaa gi ñun ñëpp leen dong moo ñu fi dajale wuyu ji wooteeb Sëriñ Tuubaa bi te mooy santale ko yàlla waaw Makka sax aj ga fay nit ñi di aji du ñëpp fay teew waaw wala boog boo nee ginnaaw Makka Tuubaa rek ngay gisaat woote ba nga xamante bi woote xeet wu nekk ñoo fi daje murit beeg tijaan beeg laayeen beeg xaadir beeg ñëpp daje fii ngir santale sëriñ bi boroomam bi nga xamante ni moom lay sant boroomam bi nga xamante ni moo ko may mayu rëy yi mayu kawe yi boroomam bi nga xamante ni moom la doon liggéeyal defal ko loo nga xamante ni kenn defalu ko ba boroomam may ko loo nga xamante ni mayu ko kenn moom nag muy wëlbatiku di sant boroomam jàpp ni sant gi muy sant boroomam moom Sëriñ Tuubaa da cee lottu mu daan nag maa ngi ci woo ñëpp ko nga xamante ni sama mbég sa mbég la boo ñëwee nag ma ci santalee yàlla bul xeeb ginaar ba defal ma ko ci sama bis bi waaye bul yéem giléem ba bañ ma koo defal ci sama bis bi kon bis bi lu ci waay am li ko dalee ginaar ba giléem lu ci waay am defal ko Serigne Touba ci bisam bi Serigne Saliou Mbacké daan wax ni ñaar bu ñu dëkkee kii fonk màggal gi kii fonk ko chaque at da nga gis ki fonk màggal gi lu muy rawee ki nga xamante ni moo ko fonkul kon bis la boo nga xamante ni bis bu kawe la daan na wax ni sax ni buñ ma ci nit ñi bàyyi woon bu ma ci taalibe yi bàyyi wala nit ñi bàyyi ma ci suuru màggal Tuubaa dinaa jël siwoom ndox di dugg ci di wër ci biir marché bi di jox taalibe yi gani Sëriñ Tuubaa yi xéewal ngir xam dayob màggal ak wane ni bis la boo nga xamante ni bisu occasion la ci sa diggante sa borom ci pour nga am ci yiw am ci tiyaaba kon ñoo ngi ci soññi jullit ñëpp di ci soññi murit yëpp di ci soññi taalibe yëpp di leen wax ni daal bis baa ngi nii ñoo ngi séentu màggal gi fukki fan yeeg juróom-ñett ci weeru safar tey jii ñoo ngi ci ñaata fan ñoo ngi ci juróom-ñaareelu fan ci weeru safar di séentu weeru di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom bàyyi ko fi lool yàggal ko fi wéral ko fi lool wasalaamaaleykum amee loo ci dolli. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV